sabulu leen te bu leen sukkandiku. mbokki téléspectateurs yi yéen ñi safo du suivre la chaîne des valeurs ñu gën ko xam ci Mourchid TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak te di leen baal waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay noonu la ñuy daal di nuyoo waale rek suñu mbokki internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci Ken Bëggul TV tey nag ñu amaat mbégte bu yaatu di tàllalaat suñu micro doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi maa ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ñu ngi profité di baaxalu ñëpp ak ci julli bi muy njaboot yi ñu gis ak yi ñu gisut ak ñuy sonn ci réseaux sociaux yi ñëpp xanaa tamit di bàkk tey sarga rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene. sang bi gis nañ la nga jiital njaboot gi dem julli ci gannaaw bi imam bi daal di def ci yow ay seede yu rafet ci boobale bi rëbb bañ ca noppee itam mbooloo mu takku daal dina lay topp di fësal seenub cofeel ana ban yëg-yëg nga am ci bile événement. waa xañ na événement bi jàll na parce que ay jullit leen comme ñëpp événement dafay am. liñ ci man mu néew mu bari ñu def ko le jour événement ñu génnaat dem julli ji comme ñëpp xaj na nit ñi ñoo koy jàppee lu rëy la mais pour man ma génn dem julli ji ñëwaat pour man du actualité mais damay gis ne su ma ko defee après dafay mel ni nit ñi daal tàmmun di gis ma bokk même rang ak nit ñi quand même te pourtant toujours ma wax leneen xabdun faqir la xabdun faqir firiwul lu dul jaam bu xeebu la mais jaam kay lu mu def warul nekk mbetteel ci kaw nit ñi bu delloo ci wàllu li nga xam ne moom lañ def ci événement julli bi yëpp. sang bi gannaaw ba ñu àndeek yow ci koor gi noppi àndeek yow korité bi nga defaat ko ci tabaski bi sa jëflanteel ak ñi la yàlla booleel kenn du ne nguleet ren nag ñu gis ci particularité ñaar rek la askan wi doon demandé li nga xamante ne yaa ngi koy yëkkati di ko jox askan wi bi la yoon doublé wu da nga ko triplé mu doon benn jàngat ndax mën nga ci indi kàddu. ni ma ko faral di waxee ñaaraan événement bi jàll na mais luñ ci def mu néew mu bëri ma ne leen benn karawar bu nekk ci xar bu ci yiw na day am yàlla na borom bi def ko ci compte Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha benn soble bu ci nit utilisé bu ci barkeeg yiw allahumma ji yàlla na dem ci compte am parce que man moom rek moo ma amaloon njëriñ def naa ko ñi des moo ñu jublu tam xarit xaayeen ko dégg séeréer ndax événement bu ñëw danañ jël suñu participation ci kattan sama borom. yaakaar naa ni ku gis nga toogati ci sa bërëb bu sell bi fas yéene wax ak mbokki internet yi waaye tamit ak képp kuy suivre Mourchid TV ñoom ñëpp ñu ngi taataan fas yéene ànd ak yow ci lii ñu war a waxtaanee tey dellu si jigéen yi nga xamante ne dañuy yéex a sëy ay soxna yuy yéex a am borom kër ak i tamit ay waxambaane yu toll ci seen doole waaye daanaka dañuy yéex a takk soxna sang bi ana lan mooy sabab bi. waaw xam nga boo xoolee tey. réewu sunu gaal parfois nga gis nit buy jàng ne la tànk aw ma lii du ma dem sëy damay jàng ba àgg benn niveau bi or que moom jàpp na ne wërsëgam ci kayit la nekk est-ce que xam na fi wërsëgam nekk ñaata nit ñoo yor ay diplôme ci réew mi te kenn xamu nu mu toll te li ma man mënuñu ko kon yàlla moo lay wan ne xakim la c'est-à-dire yow jaam bi defal li nga war a def rek li def nga bàyyi yàlla sa borom li leen tardel parfois ñu bëri nga gis leen ñu dem ci moment sang nga ñëw di la soxla bëgg la nga ne noo pareegu ma te pourtant xamoo moom moo waroon yor caabi ji waroon ubbi nga rejeté ko lépp taxaw ba faw parfois noonu la ñëwee dal jigéen mu topp góor sopp ko te yàlla tax góor du gis boppam keneen lay gis mais dernier moment après li mu mujj mooy su ma xamoon mais cause bi taxaw dëgg-dëgg mooy ndax yii yëpp am na sabab parce que parfois sax nga gis seen biir jigéen boo xam ne da nga ñëw ñaanlu dem diir bu gàtt mu sëy dem yoonam mu ñëwaat defaat 6 mois 8 mois ne la dama am problème ci biir sëy bi ba maa ngi sama kër papa ou maa ngi sama kër yaay laaj bi di la mujj a jaaxal ndax nit ñi léegi contrat sëy bi ci 2 ans la yem wala ci 1 an parce que sëy ñu dañoo seeti ou ñu defi arrangement bi mooy contrat boo xam ne 2 ans 1 an lay nekk
nga am de sa liberté provisoire wàcc ci terrain bi yor sa mbaal gu gudd jën wu duuf nga def sa mbaal dem sa yoon parce que début yi mën naa neex ci yow mais bis boo demee ba làq 60 ans jëm kaw da ngay xam ndeke amoon njaboot bu mat njaboot dañ lay jëriñ waaye ba tey soo xoolee yéex a sëy amaan na beneen cause muy góor bu nopp jigéen te jigéen nobbu la au lieu sa conscience joxe na jigéen soo banqué xelam mat na dépense wa amma man ahta wa taqa wa shaddaqa bil usra fa sannu yasiruhu lil usra yàlla suñu borom mooy wax ne ku tabe ci li nga yor moo wan la maa la gën a tabe waaye nag bu ama man daxale wax tax naa wa kashaba ku siis ci li nga yor yàlla wane la man maa joxe doone yi foofu la góor war a dellu say xel gëm ne jigéen bi ma nopp te nëbu ma naa lambi leneen mais non faaw damay dem ci kenn bëggul seeti ko burul man cere ji ma xëpp ci suuf génération yu bëri ñu toog sëy ñu loolu moo leen fi téye te boo xoolee majeure partie bi yëpp ñetti feebar lan lay jàmbat bopp bi métti dënn buy métti wala wet biy métti te cause yi nga xam ne moo koy def mooy jigéen dafa am fu bu ko liggéey di jàpp fu mu koy jàppee jigéen liggéey du ko jàpp di jàpp ci ay point tànk déedéet wet lay jàpp mu jàpp bopp wala mu jàpp dënn parce que force am ci dënn la nekk pexe buy jàpp góor digg ndigg la koy jàpp wala mu jàpp suuf tànk yi moo tax boo defee tuuti recherche sax da ngay daal di xam sax ne lii bu la arrivé war nga xam ne lii tubaab la wala du tubaab parce que mbir yi compliqué wul yow nit ki boo toogee jour yi yëg sax am na yooyu yëg tey maa ngi toog fi di wax ak yow mais soo ay nit départ tey jugee fenn jëm bërëb sàngam ngir man bala ñuy départ ñu jox ma doon yëpp danañ ma seetal ni ma diw sàngam ñi ngi dëkk sàngam dama génn ci sarax sàngam ma dem ci mbali bi def li may def dem sama yoon léegi est-ce que jotul nag ba même xale bu jigéen di nopp góor mais ban nobel parce que kii am na xaalis situation baax na mais man aw ma envie c'est cas social parce que ñoom dañuy suwaa ñoom it mais cas social bi pourtant mën na am yërmande de te xolam rafet lool nga dugg ci rek bal bi tàkk mais ki yor danay changé mën nga faa dugal ay xiiral la fay génnee te boobu sax moo gën a métti ndax foofu boo fa duggee xëccoo lay nekk da yomb ci yow parce que duñu ko bàyyeet mu jarale yow it nga dem seeti kenn bëggul mais soo ñëwee doo wax dëgg gi da nga diw sàngam ça fait 2 ans 3 ans maa ngi ànd ak moom ah ba mu def du takk ay mbokkam ne du ci dal kenn bëggul am yërmande ne mbokk yi ñoo wax loolu xaaral ma sàkk pexe te moom it warul laaj jabootam yi ndax kii taxaw li mu wax oui wala non dëgg la wala du dëgg parce que su fekkee lisaan bu jugee muy kaddu war nga xam kaddu bi dëgg la uula te gannaaw dëgg la moo tax ma yoon ca début ba yàlla li mu njëkk a yëgloo xamal ma mooy li ci xol yi bu ñu joxee ne jëruma attenti buy wax lu dëgg ma xam ne waxul dëgg parce que booy wax sama organe am na benn jeu côté théâtre bu ko mos a wax mun a nopp bas jaxate la woon yaakaar naa mun a nopp bu tàmmee dégg dëgg bu ci la ca gannaaw dëgg duggee dafay tàng jër mais pourtant bind bu mat la leen jox parce que ki tàmm dëgg-dëgg bés boo waxee contraire dafa am beneen xet buy dégagé wu ci yow bu dañuy wax ne bàkkaar bu doon am xet ñuy xeeñ danañ bari lool xaayeen ko dégg séeréer waaye dafa am benn baat bu olof di faral di wax mooy di nga dàkk ba dàkk sa jëkkër ndax ki war a doon sa borom kër mën nga ko dàkk. waaw xam nga waxu wolof ñooy wax ne lu mënul ñàkk faaw mu am mais mango dina ñor ba tiim la nga war a dagg lekk ne da ngay xaar mango ki wadd toogal xaar ba xam mango wadd rek kan nga koy def sa yàlla dafa bind ci ay nit ñoo xam ne buñ xasee fëgg sa buntu nga récité leen pare nga sa àdduna kenn du ñëwati yàlla bind ci ay nit ñoo buñ xasee fëgg sa buntu nga ubbi sa lépp marche loolu nag peñam mu liis du la ko xamal ay pettaaw du ko xamal nit ki bala nga koy dàq sax demal gëstu ba pare mais parfois man ci biir malade ñëw ma xool ko ñu ne ma kii du nit te dama koy xam mais damay xam ne dafay ñëw pour seet si man siège bi ma toog lan moo ci nekk ba pare mais bu ñëwee nangoo nekk élève comme ñëpp
parce que boo ñëwee fekk fi ma toog ci couronne bi nga xam ne fi dafa tàng jër nga wax naa ko maar mbay bés ne ko bis bu ma wàccee def absent nga def retour nga def relevé moom parce que keroog nga xam ne cay Fatim yi bokkul boo paree da nga lakk bu ñuul ku kenn du xam looy nuróoti c'est-à-dire foofu la nit war a jàngee ne xam nga dañu wax suñu maam Ismaïla alayhi salaam keroog bi mu takkee soxna bi mais suñu maam Ibrahima alayhi salaam bi ñëwee fekk soxna bi ci kër gi xamul ki koy seet kan la mais bi ko sang nuyoo bu doon nit dafa yónni xelam mais ñàkk nekk nit moo tax biñ ko laajee uwele Ismaïla mënul tontu question bi baatu dafa sori nekku fi de mais bu doon ku ñu waajal même bu yoon bi soree dana xëtti ngir yoon bi jege parce que dañu xam ne kii kon ku baax la mais préparé wuñu ko moo tax benn réponse la mën a joxe mooy nekku fi ah soxna bi doo may ma naan ndox amu fi maa ngi dem kon nag ba Ismaïla ñëwee xamal ko ne ko buntu kër gi fi mu ko samp du fii mais bu la yàlla naroon may seconde chance fa ngay taxawee laaj ko góor gi lan mooy tontu bi mu répondre la mais ba Ismaïla ñëwee loolu yàkkamte mooy góor gu lakkale ñëw na fi moom de mi ngi wax ba naan sa buntu bi na nga ko changé buntu këru jaamur loo koy lijjantee te xamulee message bi ko góor gi jox mooy yow mën nga nekk jabar mais doo nekk ndey kon na la Ismaïla libéré parce que maat mi war a meññee ci yow ba àgg ci Abdallah du yow yaa koy indi mais déggul leçon bi moo wax du lu ñëw rek nga reseté ko am na loo xam ne saa boo ko reseté perte ba faw waaw mais dama la wax ne la li nga xamul bu ñëwee noo war a def mayu ma xalaat dem gëstu ji boo gëstoo da nga am solution mais kuy def loo ñëw nga dàq mu dem da nga ba dàq loo wax loo warul dàq xaayan ko dégg séeréer rek. naam yéex a sëy am na waaye tamit da nga ciy gis ñoo xamante ne dinañ yéex a sëy waaye bu ñu ca duggee balaa 3 ans ñu daal di tas këyit yi nekk tribunal sang bi ana lan mooy sabab bi. ba xam nga boobu tamit mooy fee bi gën a sonal nit ñi ci àdduna boo xoolee tey majeure partie génération yu bari buñ xasee sëy ba génn ci 2 ans duñ bëgg a sëyati parce que liberté bi ñu am mooy neex léegi nag ndax avant ngay sëy buumu njaam gi dogagut fa laa mën a yem mais boo xasee sëy 2 ans buumu njaam gi dog na léegi am nga liberté liberté mooy parfois nga gis Moustapha Ndiaye mu may la benn 2000 francs parfois nga dajeeg maar mu may la benn 2000 francs mais boo tàmmee loolu doo toogaat ci sëy parce que cause boobu ngay bëgg muy continuer te taaru jigéen yàggul parfois nga dem dajeeg goro boo xam ne dafay mel ni soxna Ndeye Khady rek sedd lool lewet lool ci biir yërmandeem ngay dëgg jàppee ko moroom pourtant soo ko bàyyee woon xel ne wàjjur ba nga ba ca kër ga lépp rafet waaye moom it nan la war a comporté wax ak yow mooy jàpp ne doomam bu jigéen mi ngi ci kër loxoy jaamur mu téye la comme loxo boobu. moo tax mag ñi daan faral di wax ne bu jigéen daan toll ci moment boobu dugg ci biir néegu sëy am na boo demee ci àll da nga gis buñ góobee dugub ba noppi am na bant yu ñuy tëral dugub bi am na galañ yoo ci def rek def ko sàngam ak sàngam bu ko jigéen xasee def ci ndiggam du pexe du liggéey du takk ku koy mën a jógee ci sëy faaw mu jënd fa bàmmeel mënu ci dara bu naree compliqué mooy wala to xatti ni yi ngi fi ba pare góor tamit bu takkee soxna dafa war a am yu war a am mooy la ma waxoon ne ji nga kilo yàpp am nga droit dem dibiteeri bi jëndal ko sa bopp parce que yaa fay sa xaalis am nga droit ne man maa koy lekk nag mais amuloo droit ne kenn du ko xool xaw ma dégg nga wala dégguloo ma nag am nga mën nga dem dibiteeri jënd kilo yàpp yaa ko moom ndax yaa fay prix bi yaa ko sañ a lekk ndax yaa koy lekk mais kenn du ko xool moom doo ko fi waxee léegi ki ngay xool te xelam nekk ci ni muy def mais soxna noonu la mel saa booy jël soxna fekk na ko ci ay loxo wala am fi ko xolam nekkoon waaye léegi boo fexee ba récupérer ba jël ko léegi noo war a def cause bi jiitu mooy fexe ba xelam dal waaye moom it mu nite waaye tey même génération boo xoolee majeure partie buñ sëyee borom teraanga wala borom alal du ñoom mais ñi leen wër ñëpp li leen di sant mooy fexeel profité parce que données yi moo leen fi bàyyi profité boo xam ne yow loo fekk ci poste jaamur yóbbu dépense bu na jox nga wàññi créé yoo xam ne dara amu ci c'est-à-dire que cause yi dafa bari
te loolu jigéen dana koy jël jàppee ko du dara mais après ngay soog a xam cause bi mais xale yi ngi judd xamul dara di jël di sàcc fu mu ko jàngee parce que waajur bi moo ëmb di jël xale màgg na yaay wax mu tàcc ko lu xew parce que yaayam dana tàcc baayam xale màgg na xamul lu xew jékki-jékki di foyee sàngara ak cigarette ak yu kenn xamut fekk lu xew mais yaayam moo daan jëfandikoo yoo xam ne pexe la pour jàpp sangam te ku nekk li nga ji ngay bay nag léegi cause bi mooy est-ce que solution maanaam pour jigéen toog ci sëy loolu mooy cause bi te mën naa am parce que munoo nekk soxna juddu nekk xale am nga àndandoo ngay màgg mu nekk ak yow ñu tufli la tudd la mu nekk ak yow ngay gént mu di la protéger ñu lay liggéey mu di la protéger ñu lay fexeel mu di la protéger ba nga xëy am sang fàtte moom àqam moom it dafay sérieux rab bi tamit ne la ceeb bi lekk mu ko mais kenn du ko jëriñoo sama àq na ñëw bii parfois mu war a dem laaj cox mënoo ko régler bii parfois mu laaj ak karafet bii ñuy lekk mënoo ko régler bii parfois mu laaj la jën mënoo ko régler bii parfois mu laaj ak gàtt mënoo ko régler mbir yi xaw a compliqué lool parfois nga daje ku mel ni kamay bañ a tudd mu ne la noo gaaf la wala jigéen bi baaxut te soo ko fasee suba mu xëy takk ko ba kañ xaayam ko dégg séeréer. yaakaar naa ni ñi nga xamante ne ñu ngi suivre njëlbeenu waxtaan bi ba agsi fi dugg nga ci cause yi wax ci conséquences yi bu ñu sañoon nga indil ñu solution parce que lu am cause am conséquence war nañ cee xaar solution sang bi ana lan mooy saafara bi. solution dafa simple mooy jigéen buy ànd ak sang ñu baal ma ci kàddu gi tuddul doxaan dox ànd ñala ña rek war a seq muy ay nawle nawle bu génn kàddoom moroom nawle génn kàddoom te yàlla rek a tax mais foofu amul signature contrat pourtant ñu ngi ànd ci nawle ba say juddu léegi papier yi lu mu fi uti kon lu mu fi utee di parce que nit wóolatul moroomu nitam mais fu kóolute amul lu fa sëy di am solution mooy nit booy ànd ak moom même pas 2 mois mu yow góor ou mu yow jigéen war nga dem def say recherche pour xam ndax kii may ànd ak wërsëg bi ànd na tabixa bi ànd na ndax sama njiglaay la avant dara di xew bu sëy juddoo ban war a fase takk avant lune de miel foofu la cause bi gën a nekkee te ji nga lune de miel lu doy waar la lii tax ci sa yëpp li ëpp fa lay jógee surtout suñu li may bañ a gis léegi nga xam ne da ngay xëy tëdd ak sang xëy suba ñu jël seen yooyu di ko publier yëfu mala mais am na bët yoo xam ne bu ñu xasee teg bët deret boobu abadan doom doo ko gisati sa àdduna di xanaa nga dajee ku yàlla rus rek am na ñoo xam ne bu ñu jotee sër ba rocc ci ay fileté pour ça bu ñu gisee lu leen gisut sàkk pexe mais lan moo tax ñaan la sër ba boo ko xasee fóot ba mu set denc ko am na ci waxtu yoo xam ne boo ci jullee loo ci ñaan yàlla du rate parce que bés bi am njëriñ mais avant lune de miel yow da nga am àndandoo moom mu am àndandoo ana seen sarax yi parce que moom am na ku nekkoon nag te gisoo ko yow am na koo nekk nag te gisuloo ko mais ngeen xëy bëgg a def lune de miel fàttale ñoom ñaar xanaa ñoom bokkuñ ci su boobaa solution moo war a nekk balaa daray di xew nga dem dafi ñaan consulté wu xool ndax lii ànd na wala àndut même bu amee gaaf mën ko toccal mais bi mu mënul d'accord mooy que ne demoon naa seeti maar mbay nee na woon ma baax na mais damaa dem ba ci biir gi sama yëpp taxaw ñaata nit ñoo la wax takk naa soxna mais dama dem ba ci biir sama lépp taxaw amatuma dara fekk parfois mën nekk soxna bi du ma gàtt wërsëg mais yow personne bu góor bi wala bu jigéen bi rab yi am na bu d'accordut mais lan mooy saraxam cause bi yëpp mooy dellu soit mbir nit di ci dugg te seetu ko boo seetee ba noppi solution am na te nee la bépp mbir bu la nit wax ne am na sabab wala cause bu mënul régler amut bu dul damm lu ma mënul régler amut ci kàttanu sama borom mu dama leen faj bi man amatu mu damay prouvé ci faj léegi parce que léegi joxeetuma carton jaune joxeetuma carton rouge boo ma tooñee sax ma baal la bi ma amal njëriñ mooy population bi fexe ba seen xel dal léegi lu mën a xew wa insha sala ibadi an qarib
fa inni ujibu da'wata daa'i iza da'aani falyastajibu ñaan mën na lu ne du'a nag silaaxul xaayaan ko dégg séeréer. macha allah leer na nañ waaye duñ ci yem ak yow ndaxte borom xel nga te da ngay xalaat di suivre actualité jamono ji ñu toll ndax yaa ngi koy wax ci say biir yi wax bëri na ay xew-xew yu bees mu mel ni lu ñu gane si ci li nga xamante ni ñu ngi koy gis ci télé yi te ñun ci suñu culture xale dafay toog bokk ak mag seetaan télé waaye théâtre léegi daanaka yeete sax amatu ca ba mu jeex wala buñ ko ci di gis doon na lu néew sànq ci say biir yi wax jël nga exemple ci benn théâtre kat bu doon wax ne nopp bu tàmmee dégg lu dul dëgg bu déggee dëgg day tàng cër kooku yaakaar naa joxe na leçon de morale mais ci théâtre tey wax yuñ teggine wut daf ci bëri lool ak jëf yu wane yu teggine wut daf si bëri lool ndax mën nga àddu jëm ci wàll bu ni mel. waaw xam nga pour man ay valeur ci jigéen la war a fekk baax waaye bu dee lii xew ci suñu gaal gi du ay valeur moom xaj na nit la bu ñuy fay xaalis rek nga war a jaay sa image bi moom business la yow kàddu bi jëriñ nit concerné wu la wala amul la njariñ li yee nit ki amul la njariñ mais est-ce que sóor nga ne 20 ans ci kanam sa sët dafay màgg ne la mais maam yaa suñu woon lii nooy tontu mu tax baat bi ku sàmm sa tey sa ëllëg du réer ku ko fàtte rek xamoo li xew. dama daan dégg ci yaay Fatima borom bàmmeel bi rahmatullahi alayhi bu ko nit daan seet sax ba dugg ci beneen gaam mun a tekk nga ne Fatima yow lay wax ak mu ne pare na ca boo demee mu ne ko waa lu xew mu ne man Fatima mii kenn du ma sëgaloo ci deru jaamur comme ñoom mu ne leen soppi féetewal noppi rek ba muy génn àdduna même bu daan génn sax boo xew wax laaj dala ko tontu ndax ragal rek gaañ gor waaye léegi ki ragal gaañ gor yow en tant que jigéen nga mën a taxaw ci àdduna yëpp di seetaan di joxe façon kàddu yoo xam ne ñàkki teggin ñàkki worma zéro valeur mais an say waajur ñi la yar ñoom ngay tuumaal parce que dañuy wax ne ku nekk li nga nàmp nga tàqamte ko est-ce que du kon moom lañ nàmp cause la damay laaj rek parce que jàpp naa ne ku nàmp yiw am na noo war a comporté woo mais ku nàmp safaan am na noo war a comporté woo léegi laaj bi mooy est-ce que du moom lañ nàmp wala xaalis moo tax laaj la bu may laaj rek nag xaayaan ko dégg séeréer. noonu tamit la daal di amee rek ñoo xamante ne dañuy jóg di xeex lépp loo xamante ne contre valeur la nan nga gisee ñoom itam seen taxawaay. waaw xam nga boo xoolee ci ñoom c'est-à-dire li wër ci jamono bi ñu toll nii la 11 juin fan la nekkoon ñun Grand Théâtre le 12 kan moo fa ñëw benn artiste mais xanaa bu dul dara sax ñu war maa suñ sang bokk sang jamono ki yàlla rus jaar Grand Théâtre la 11 le 12 nga ñëw wàcc fa boo taxee boo paree fay mujj coow li na kurul rek parce que am nit faw mu am lu mu jomb nga am loo rus bi mu paree di nga dafa amaat ci ay coow plainte dem plainte dëkk après tey beneen ñëwaat na encore est-ce que solution dina am solution mooy ngeen xool ndax ki ñu amul ku dul moom yar na ndaw buy tux jamais ndax ki ñu amul ku dul moom yar na ndaw buy tuur ndox ci mbedd jamais ndax ki ñu amul ku dul moom yar na ndaw bi taxaw ci média génn kàddu gi gaañ gor waxuma kàddu par parloo de kàddu gi gaañ gor kàddu goo xam ne làmmiñ mënu ko dégg léegi ñi ne ci chaîne bi wala ñoo ci yenn yi di ko joxe xool lañ ñooy seen patron mooy li ma wax sànq rek uur nga nàmp ko wala xaalis te jàpp na bu dee xaalis ko def am nga sang wala am nga patron xanaa war na laa orienté xaayam ko dégg séeréer na macha allah rek lañ ciy daal di teg ci anam bi nga indee laaj yiñ la doon jagleel mbokki téléspectateur Mourchid TV ak yéen ñi faral di ànd ak ñun ci suñu chaîne YouTube nekk Ken Bëggul TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax fi léegi fan yi néew daañ ànd ak yéen ci seen beneen numéro ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. xanaa tamit di bàkk tey sarga rek ci ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique
yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñu ko yéene wa ma salik ala bi asisin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant bu baax kenn buggul bu Serigne Moustapha waaw li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yal na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp yëngu ya sabab